Salam alaikum cher internaute du Info 24 Sénégal li après xew bu tiss la daari xew ci digënté Touba ab Ndolo ab accident bu metti lool bu fa daali am ba am ay nit yu ñak fa seen bakkan néna nak ab auto la bo xamni ay jigen rek ñoo ci nekkon jigoon ci xew ñoo dajé wa dal ak benen camion ba ñu ngaan dal bi ñu dajé nak ñu bari da ci ñak seen bakkan ci lim bobé dal néna nak lu tollu ci juroom ñet nit ci ñak nañ ci seen bakkan ñu bari bari jëlé ci ay gañu ba jigen ñoo ñi sax dal ci xiba yi ñu jotta jot ñi ngi wax ni ña nga doon ñibi feulé ci jurbel ba tay ci ties xew xew bu doy waat daal na fay xew ko xamni dañ ko japp rek daal di koy tal ginaaw nit ko xamni nak bamou guenné kasso ak légui yagul dañ ko bayiwone daal di koy def rek li nga xamni modi sou bracelet électronique daal koy takal li nga xamni rek modi bracelet électronique koké daal ginaaw ba nga xamni nak bañ ko bayé yagul mo doon agresser nit diko dogalé daal ngir nangou alalam nak ba daal di rek fatale li nga xamni modi bakanam wayé mom mi daal lata muy daw rek lako askan wala daal di koy japp li jitu police di ñew nak ñu daal di koy door ba dañ ko rek mujjé daal di tal mu daal di ñak bakanam lolé nak après xew bu doy war daal di xew ci dekk bele di ties dir ngeen jeuf yeen ñu doon top ci suñu chaîne Info 24 Sénégal dir ñang ngeen abonné activer suñu cloche de notification pour bañ rater suñu yeneen vidéo jàng.